Bonjour, asalaamaaleykum sama gars yi voilà j'espère que yéen a ngi ci jàmm moi aussi man it maa ngi ci jàmm voilà dalee na jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie voilà tey dañu leen indil benn astuce bu am important muy naka ngay def ba augmenter sa vitesse wifi téléphone voilà dafa am ñoo xam ne day connecté wifi mais day toog ba yàgg ñu sant ne wifi bi dafa yéex goo xam ne maam niñ war a connecté maam niñ bëgg di ko connecté duñ ko mën te dinaa leen wax benn astuce boo xam ne dina la permettre nga yokk sa vitesse wifi ba mu gën a gaaw comme ni nga ko soxla voilà première fois bi ngay def mooy da ngay dugg paramètre voilà léegi boo dugg permettre nga wàcc suuf voilà am na téléphone yoo xam ne boo wàccee suuf à propos bi da la koy signaler am na yoo xam ne da ngay dugg système pour mën a gis à propos bi voilà ñu di cliquer système voilà léegi bu ñu cliquer système à propos du téléphone moo nekk suuf voilà léegi dañ koy cliquer voilà léegi bu ñu ko cliquer ban option lañ def mooy fi mu ñuy defal numéro voilà numéro de bulle moom la ñuy cliquer voilà léegi ñu cliquer léegi yow da nga koy cliquer lu toll ak 7 fois. boo cliquer lu toll ak 7 fois wala 5 fois rek automatiquement moom da bu dee sa téléphone am na code da lay laaj benn code nga dugal ko bu dee amu ko automatiquement da lay wax activé na voilà léegi ñu cliquer ko voilà ñu def voilà léegi nag comme que ñun dañ ko activé ba pare moo tax du ñu laaj code bi voilà léegi mais boo ko activé ba pare da lay laaj boo cliquer lu toll ak 7 fois da lay laaj benn code nga dugal ko voilà léegi boo ko dugalee après da ngay def retour. voilà léegi boo ko defee retour si deuxième am na fu mu lay defal option pour les développeurs voilà nga cliquer fi ñu bindal option pour les développeurs voilà léegi boo cliquer option pour les développeurs nga wàcc. voilà léegi après dañuy wàcc voilà léegi ñu wàcc voilà léegi ñu wàcc voilà léegi bu ñu wàccee am na fi mu def am na fu mu ñu defal taille mémoire tampon enregistré voilà léegi dañ koy cliquer léegi boo ñëwee automatiquement moom da lay détecter si 256 K yi voilà moom fi lay taxaw voilà mais yow da nga koy déplacer yóbbu ko si 64 K yi voilà am na téléphone yoo xam ne da lay indil 4 wala 64 K yi voilà léegi yow boo ko def rek baax na comme que ñun suñu téléphone dañoo indil 64 K bi dañ ko fiy indi voilà mais yow boo duggee automatiquement si 256 bi ngay fekk mu taxaw ko léegi dañ koy yóbbu si 64 K bi voilà léegi nag après mën nga def retour léegi nga redémarrer sa téléphone léegi boo paree da nga gis ne connexion bi nam meloon voilà léegi gën a yokk voilà sama gars yi jaa ngeen jëf